أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokki bàyyi xel seen jotaayu wàccaayu koor nu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di sàkku ci yéen di ñaan saa borom boole na ko tey jii di suñu ñaareelu jotaay ci suñu jotaay bii di wàccaayu koor di ko waajal koor bi dox suñu diggante koor ay fan yi néew la fas yéene ko àndee di incha allahu taala su ko defee démb jéemoon nañu andi lu aju ci wàllu koor ak buñ ko waxee ci lughatu arab du ko nu ko gisee kon da ngay gis ni kon maanaam gépp bàyyi rek ma des na ko tuddee koor waaye nag buñ ko waxee ci sariatu islam moom day am bàyyi boppam ndax nit ki léeg-léeg mu xëy suba ba ngoon du lekk du naan masaalika loolu liggéey su ko tuddee woor ci sariatu islam donte bàyyi na lekk ak naan bàyyi mboolem loo xam ni ko woor du ko def bàyyi nag waaye du tax ñu tuddee ko woor kon day am ci imsaakul maxsuus maanaam nit ki dafay bàyyi lépp loo xam ni ki woor daf ko war a bàyyi lu waxoon nañ ko dem bi niyatil maxsuus moom itam ci lay amee itam day ànd ak itam yéene joo xam ne yéene boppam lay amee ndax nit ki itam mën naa xëy bañ a lekk bañ a naan bañ a def lenn lu ñuy tere ko woor ba ngoon jot waaye des ko tuddee ko woor ndax yéene je doo def ko ngir ak jaamu yàlla nit ki mën na ko def mu nekk ab régime boo xam daf koy topp kon loolu des ko tuddee boobaa des ko tuddee ko woor donte bàyyi na lekk ak naan bàyyee caaje yëpp nag waaye du tax ñu tuddee ko woor kon day amee ci bi niyatul maxsuus an say in maxsuus itam mun caa ñàkk mooy ki nga xam ne dafay bàyyi day am lu muy bàyyi du caagee nag ku woor lépp lay bàyyi waaye nag day am mbir yoo xam ni maanaam moom lañ ko wax ne yii tere nañ ko ci heure sàngam ba heure sàngam te yooyee kat mooy lépp loo xam ni dafay tax nit ki dog loola moo xam daa nekk bànneex boo xam ci biiram lay doon wala lu ñuy lekk wala lu ñuy naan baa mu nekk bànneex boo xam ne ci pëyam la jëm muy sëy ak jigéen ak ya ca aja wala ndeka noonu itam wax ay caaxaan ak ya ca aja ñëw na ci hadis man lam yada awla suur wala amala bihi fa laysa hajatun fii an yada taam wa saraba kon day bàyyi maanaam lépp loo xam ne rek lu ñu war a bàyyi lay doon xam ne moom lañu ko digal mu bàyyi ko am na itam fi waxtu maxsuus mooy ci heure bi nga xam moom lañ ko war a bàyyi maanaam dëgg la na xam kii woor am na lu ñu koy tere waaye nag du caageenu liñ koy tere du caageenu heure bi yëpp lañ ko koy tere waaye nag maanaam dañ ko tere rek ba fajar ge peerte ba sar jotee bu noddee heure jàpp bu noddee nodd ko mujj ba keroog jant bi de sa diggante boobu lañ ko tere ko woor waaye nag bu diggante bi xase weesu kon soo lañ ko doon tere yëpp nag te daal di nekk lu dagan ci moom kon loolu ak partie la woon démb moo tax ma ne woon insaakul maxsuus bi niyatil maxsuus an say in maxsuus fii waxtil maxsuus su ko defee kon tey dañuy jàll ci koor maanaam war koor moo war a doon sunu jotaayu tey ji incha allah kon na koor ab atteem maanaam ab atteem mooy farata la nga teel koo jàpp suñu borom subhaanahu wa taala moo ko waral ci képp koo xam ni amuloo ngànt ndax suñu borom subhaanahu wa taala moo waral mbir yi ci kaw nit ki man ko laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusahaa nit ku nekk lim man la ko saa borom di teg koor ab atteem kon da ngay xam ne farata la ndax loolu ñëw na ci alquraanu karim ci luy firdeel ni koor suñu borom subhaanahu moo ko faratal ci jullit ñi yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun muy wane ne kon yéen jullit ñi man maa farataal ci yéen koor kon ni ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon xeet wa leen jiitu woon boo ñëwee itam ci xadis da nga cay fekk ay xadis yu bare bari yu tegtale di tegtale war a koor bokk na ci rek li yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax ni suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi hadis boobu ñëw na ci Umda mooy baatab suumu dañu wax ni
fi'lu amr la te al amru yaqtadil wujud bu la fekk amul lu ko wëlbatee ca loolee ca war googu yóbbu ko ci leneen kon day war ba baa muy am lu koy génne ca war ga di ko yóbbu ci leneen kon niki noonu itam yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ko woor comme niñ ko xamee itam woor na ko digle ko ahamiyatu siyaam nag suñ ko waxee maanaam liy wane solos soo xam ni koor am na ko doy na sëkk ci doon gi mu doon benn ponk ci juróomi ponk yi nga xam ne moo téye lislaam juróomi ponk la ñu ñëw ci hadis ibnu Umar radiallahu anhuma ni buniyal islaamu ala xamsiina shahadata an la ilaha illa allahu wa anna muhammadan rasulullahi wa iqaami salaati wa itaai zakati wa zawmu ramadan wa xijjul bayti liman istataa ilayhi sabila kon boole gi mu ko boole mu nekk benn poto ci poto yi nga xam ni bu lislaam doonoon ab tabax nga xam ni kon mooy juróomi poto yu ko téye loolee doy na sëkk ci wax nga neelal koor ak solo si nga xam ni koor am na ko ñu ñëw ci fadailu siyaam wala nu bàyyi ba suba incha allah ñu ñëw ci ngeen li nga xam ne koor làmboo na ko kon manees na ay yeew foofu wa in uriidu illa al-islaaha mastata'tu ma tawfiiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu